bët sañ-sañ ci kaw asamaan ak suuf sey Yeesu Yàlla la yónni ngir nga jàngal ñu kàddu dëgg gi Yeesu yaa di musalkat àdduna si musalkat yi xeet yi amul ci keneen ku dul ci yow Yeesu Krista sama buure ndax ci ron asamaan amul beneen tur bu ñu nar a muccee Melokaanu Yàlla ju kenn gisuule Yeesu yaa gën a mag lépp li mi def ci kaw asamaan ak suuf si Yeesu yaa di njëlbéen gi di taaw bi ki njëkk a dekki